leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi daanaka yéenekaay yëpp xëyandoo tey ca la xewoon niki démb jëm si commission d'enquête parlementaire ba ñu doon taxawal ca pencum ndawi réew ma ngir càmbara doxalinu conseil constitutionnel ci lu ñeel parrainage yi ak tuumay ger yi nga xam ni PDS moo leen ko tuumaal Le Soleil ak réew mi quotidien ne lu toll si téeméer ak ñaar fukki député waaw la ñu wote ngir commission bi daal di taxaw. Dakar Presse teg ca ni député yi kay ànd nañu ak Karim Wade ca la mu bëggoon ba tax Le Témoin quotidien ne assemblée guerre la déclaré conseil constitutionnel laas di ko ca feelu ndax yéenekaay bi nee na assemblée moo ngi ci tànku àttekat yi. Critique teg ca ni àttekat yi saytu li nga xam ne moo jëm ci élection yi ci réew mi ñoom la ñuy saboter seen liggéey jamono ji. L'Indépendant ne ak loo ci mënti dégg daal résolution bi moom taxaw na adopté nañu ko. Sud Quotidien Le Quotidien ak lii Quotidien ne PDS la ñu bëggoon am nañu ko xeex bu njëkk bi kon am nañu ci ndam mu des toxal élection yi ngir seen mbër di Karim Wade mën a bokk. Vox Populi ne li xew daal tey na xel ci jamono joo xam ni ñeenti fan képp a des ngir campagne yi door ba tax Tribune ne mbaadu ci dàqum élection yi la ñu jëm bés bi la journée bu ko doonul itam ñoo ngi ci yoon bi. Les Échos ne en tout cas acte bu njëkk bi moom def nañu ko ndax wàllu ak bennoo booloon nañu te Karim Wade xamle na ni xeex bi ci topp mooy dàqum élection yi. Thierno Alassane Sall mi nga xam ni Mame Diarra Fam ak ñoñam dañoo daloon ci kawam niki démb nee na dina leen yóbbu ci yoon. Le Réveil ne dara li xew lépp ay pexe PDS ak APR la ngir toxal élection yi ba tax l'info ne saa si tembe Benno Bokk Yaakaar ak PDS ñooy doxal ñooy bum di bummi. mooy actu ne ma boole ci taxawu waaye njiital taxawu di Khalifa Sall mel na ni daa pare ngir bëre ndax l'informateur fësal na ay kàddoom yi mu yëkkati ca RFI ak France 24 mu xamle ni dina bokk si ñuy jàll ci deuxième tour. ba tey ci lii Quotidien nee na kenn mënatul toxal élection yoo xam ni fanweeri fan ak benn keppa ci de yor ne kon ñii liquider Amadou Ba la ñu bëgg ndax moom Amadou Ba bi ko Macky Sall tànnee ngir mu nekk mbëru Benno Bokk Yaakaar ñu bari si ñoom ànduñu ci ak lu mënti xew daal. Direct News nee na dàqum élection du am ci réew mi ndax 1963 ba tey kenn mësta toxal jongante njiitu réew fii ci Sénégal même bi nga xamee ni trouble yu métti moom moo amoon ci diggante Mamadou Dia ak Senghor ci atum 1962 taxul woon kilifa yi daal di dàq élection yi. si tembe kilifa réew mi di Macky Sall le public nee na dina àddu ci mbir mi file gaawu gi ñu jëm di samedi ki àddu ba noppi mooy doyen des juges Maham Diallo ci li mu àddu nag mooy mbirum Bassirou Diomaye Faye 24 heures ne juge bi di Maham Diallo daal dinay lànkal Bassirou Diomaye Faye bàyyi nëgandiku bi mu sàkku woon ba tax bés bi la journée Diomaye ci kaso bi lay battre campagne. L'info teg ca ni coalition wa moom Bassirou Diomaye Faye naqarlu nañu li xew ba noppi di sàkku ngir ñu daal di respecter principe d'égalité bi nga xam ni candidat yëpp ci bokk yem moom Diomaye mi ñu lànkal génn ko négandiku. Le Grand Panel Quotidien nee na ay ndaw Union européenne dañu koo bëgg a gis le verdict di ko ca feelu ndax yéenekaay bi nee na ndaw yi Union européenne daal di yebal fii ci réew mi ngir rek ñu saytu élection yi nee nañu Diomaye daa war a génn ci kaso bi ngir amal campagne électorale ndax bépp candidat boo xam ni conseil constitutionnel dalaa daal di bàyyi nga bokk ci jongante yi seen objectif mooy ñu gise ak yow. Les Échos ci mbirum ki nga xam ni moom moo tànn Diomaye Faye di Ousmane Sonko la xëyee yéenekaay bi ne lu soxal daan bi ñu ko daan ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ñi koy layool déposé nañu ab rabat d'arrêt àjjuma ji ñu weesu la ñu dugal recours bi. Élimination Sénégal ci CAN 2023 bi mel na ni jógeegul ci xol yi ba tey. Tribune Sport ne critique yaa ngi dem ci ku nekk ndax gannaaw Aliou Cissé ci jëwriñ bi gàlloo tàggat yaram la ñu ko jëmale critique yi Bakary Cissé ci yéenekaay bi Lat Diop mooy ministre des sports bi gën a yées fii ci Sénégal. Aliou Cissé moom ay yuuxu lañu ko dalal ci aéroport Léopold Sédar Senghor ba tax record ne ndax Aliou Cissé daa war a bàyyi ak loo si mënti dégg daal. Point Actu Sport nee na Sénégal lu ëpp 4 milliards la bàyyi ginnaaw ndax moom la ñu leen waroon a fay bu ñu gañe woon CAN bi. fii la ñu dar keppeli ci yéenekaay yi ma jox leen dig daje ëllëg ci Actualité 24 jërë ngeen jëf.